Assalamu alaykum mbokki julidi assalamu alaykum mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ñu ngi leen di nuyu fi ci yof ci keur cheikh mansour diouf mom serigne fallu mom serigne shoaibu muy amaluk tiant ran nak muy fukkelu edition bi tiant gi nak dako baxo di ci tambale besub dimbulante muy besub solidarité waye nak ci ak deggam serigne touba taxna mu tuddé ko mam cheikh ibrahima fall lamp babul mouridin muy bes bo xamné da ci joxé lu melni ciép lu melni ay mbajj lu melni soukeur diko jox neew di doole yi and ko ak imam yi ak kilifa yi diine yi ak mbokki talibe yi ñafa jël cadeau nak bokku na ci premier adjoint maire de Abdounar Mbeng cheikh bi itam jël na fa cadeau kon ñu bokku tewlu len wa comme ni mako waxe sank rek cheikh Mansour Diouf de nit ko xamne lu mu oté ci yow ku nekk ci yow fa nga fi ñew aduna ko ñun wa maire waxna sank digeumte ma maire Abdoulaye Diouf Sarr donc lolu amul lu ci kenn du natable fi ci yof mune tay journée cheikh ibrahima journée cheikh ibrahima mo dem ci ben moment bo xamne amna ci ben cérémonie de solidarité cheikh bi wall wo lamb rek bo fa demé œuvre mo ngi fi hôpital fi magalène senghor ni tay bu plateau bi relevé c'est à cause donc de cheikh Mansour Diouf donc ñu koy sante bu baaxa baaxa baax tubarkallah bis bi xam nga wax nañ ko ba paré bisub solidarité rek bo xam dañ ci dimbali ay nit action de solidarité comme ni ma koy waxe di ci dimbali ay neew ju doole yo xam dañ koy def ngir fatali ko Cheikh Ibrahima Fall ndax jëf yam daan jëf ndax ci li ci la dekk ndax bis bi moko mom lool motax nit ñu bari dajé nañ fi muy téméré nit ak juroom fuk ku ci nekk man lima am li talibé am ak sumay am di jamm monsieur le maire mi ngi doon wax leg mais japp nañ ci parce que ñom amna luñu japp ci tiant gi motax ñu man li ndax ñom dañu japp fe ñu japp fele ba muy 150 personnes yo xamne ku nek jox nañ la saaku ciep grosse sucre mbajj mbusu yere ak satala di ñaan Cheikh Ibrahima Fall mi ñ koy defal nangul ñu ko tek ko ci loxo Serigne Touba ndax mu jébal ko yerente bi ndax mu gëreum ñu bañ am gëreumul yalla suñu borom subhanahu wa taala jere jef tawarkal at bu jot donc Cheikh Mansour Diouf day organiser tiant fi ci yof su ko defé aussi hôpital bi moy centre de santé Philippe Magdalene Senghor lañ fi équipe bu xawa takku parce que équipe bi amna lu mot juromi docteur ak lu mot au moins ay fukki infirmiers ak ay laborantins ak ay pharmaciens motax aussi ci occasion yu melni dañ ci profiter walé nit ñi xolalé sen sucre xol ndax amuñu lu melni diabète wala tension manam programme bi nak dañ ko def ci ñetti fan muy tay arkhamis ëlëk aljuma ak gannaaw ëlëk samedi kon mbokki talibé yi bës baangi nonu muy bës mam Cheikh Ibrahima Fall ñu def ci ben exposition bu am solo njabotuk mam Cheikh Ibrahima Fall gep ñu wané len ci deeng seigne cheikh bayb gor seigne mourou moustapha fall seigne abdou sakor seigne mbacke fallu mam Cheikh Ibrahima Fall seigne gunda and ak talibé yi ngir wané jëmmi cheikh Ibrahima Fall arrahman khalaqal insan allamahul bayan nit lu mu umpla rek man nako réré cheikh baangi nonu nak di dugg ci and ak mbokki talibé yi waye and ak gendarmerie police ñu liggéey fa liggéey bu am solo ak sapeur ak croix rouge kenn desul ñu liggéey fa liggéey bu am solo ha serigne saliou fall fat saw mom cheikh mourou moustapha fall and ak serigne khalifa fall and ak serigne omar doumbouya way and ak serigne cheikh ganar fall ñu ci ñaanalale suñu serigne ba serigne dali fall mom cheikh mourou moustapha fall daran and ak mom ci bis bi way suñu borom yobbu ko aljana ba bis bi fekke wu ko ren Cheikh baangi nonu di dugg ci and ak sohna Rama Mbaye mom sohna ummi mom mam Cheikh Ibrahima Fall waye di domit ci seigne yaram Mbaye jew ci delegation nak sohna mambu sa mbacke mu ci am blat mu ngi non nak di nuyu serigne Saliou Fall ba mu noppé serigne Sadi bu touré jël na fa kaddu waxtane mam Cheikh Ibrahima Fall serigne Saliou Fall fat saw jël na fa kaddu wax ci ndigalul khalif general des Baye Fall kon ñu tewlu len kërok bi Cheikh Ibrahima Fall jakarlok serigne touba dafa tekk xassay alhamdulillahi alladhi akhastu lima ci kamalu nabastu lima ci kirim am sattu jami ma tabali waynul fardu sami asaluhu bi fadlihi saada fi sirri wal jari wa kharqada kel bi seigne cheikh bi jox loxom seigne bamba jibul ko bopam wax ko bat bu mu ko wax dama beug yegg ci yalla
seigne touba joxon ko yu fara tay arkanu islam khamsum sardaton la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah iqamis salat itai zakat sawm ramadan ajil bayt lil mustati alayhi sabila cheikh ibrahim neko yi mom jexal nako yi nga ma joxon ni di fara tay yi kenn rawuma ci way kima yalla tektal tamo koko bokoy liggeyal ñak wi genn ci yow mok sey bakkar yand kima yalla di wërlo koko kuko liggeyal dama jana kër lu jibal bopam seigne touba kër lu tek mbir ci yoon kër lu di tambali kër lu joxe tambali kër lu ram tambali seigne bi ne assalamu alaykum wa rahmatullah neena ñu ngi nuyu mbolo mi neena mu ngi tambale ci nuyo bi Cheikh Mansour Diouf mi waral bis bi di nuyu mbollem ku fi tew di yegal Cheikh Mansour ne ñu koy nuyu diko jotali nuyu op serigne bi ak mbektem ci mom ak ok tiant ak ay ngeureum lima gëna bëglo ci mom it seigne bi ne lima gëna bëglo ci mom nak dafa am ak woyef cheikh bi dafa am ak woyef bis bi waxtu wone moy jogal bopam waye nak ñor gum ko ñor ak bëggum bëgg cheikh ibrahim fall mo waral déplacement am ba fa kanam seigne bi musuk ne ko sa bisub mam bakat deugmal sina bis sangam la Nga ma ñaanal banu wara mel ci sama yene mu mel nona seigne bi ñaanal nako kon melna ni li ak yokutela ak leneen wallahi alazim luy ñew amna leneen luy ñew te lolu cheikh ibrahim fall dana la ko won li ni ñaan kay ne len amin moy yalla nan ko teewé ñun ñep mom yalla yagal ko fi may ko wër te doli ko xewal ba yene jimu bëgg def ci yoon bi mu def ko nu fekk ko amin fall li serigne bi bëgg ah alhamdullilah neena amna ko ba noppi sax barki mam cheikh rafal neena amna jëf jo xamne kuko jëf ci mam cheikh pass chef lal ko la nga bëggoon am nga ko te mom mi ah cheikh bi ne da nga ci xam dara barki mam cheikh rafal talal len tay wax amin yalna aj yep faju amin ya rabbal alamin yalna sunu borom nangul lepp luñ fa ñaan besub alxames ba bamu jexé ci besu aljuma ji nak mo ron besub waxtani serigne touba ci ay jëfëm ak xarbaxam ak kemanam kilifay diine yépp tew kilifay gouvernement bi itam tew limu alcorane ak limu khasside yi ñu tewlu serigne moustapha sek mu wax ñu nu mu tëddé daari ci seen bop nak ak bokki talibé yi def nañ ci limu khasside lo xamné danaka jooni bi jégué na loolu lepp nak buñ ko bolé day doon 229 kamil muy ñaar téméri kamil ak ñaar fukk ak juróom ñeent lépp def nañ ko addi khadim rasoul serigne salihu sulemi nak mo fasiyene def khatmul qur'an bi kon ñu tewlu allahumma la tudh lana min maqamina hadha fanban ila khafarta serigne salihu sulemi def khatmul qur'an bi nak bu noppé moy waxtane serigne touba su noppé it serigne jaji tal momit waxtane ku tedd ki khadim rasoul su noppé itam ku melni professeur Amsatou Sow Sidibé di ministre conseiller momit djel na fa kaddu ki ñi wax itam serigne Makhtar Diouf ñol na djel na fa kaddu ci turu serigne Muntaha Mbacké serigne Saliw mom serigne Fallou Mbacké mom serigne Chouaibou momitam djel na fa kaddu ci ndegalul serigne bi kon ñu bokk tewlu len cheikh bi nak ma waxon ni bo sañon waxtan wi lepp dañ koy jëm ci serigne Touba yow lolu moy ci bëgg waye fekk na noy moy ci lu bëgg ta yaakaar nay moy bëgg bëggu mbolo mi fi tew ndax yoonu serigne touba wi da fay yoon waxante ku ko jappé lu neexit neexut mo koor ñoyam amna jëm ju bax dafa tok fi serigne bukhari moy ko nu koor ga def moniko neex na moniko wax nga ko lu waxal nga ko lu baxawul dis kay muñ ngir metti wala muy jur dafa gën waye baxawuta neex waye yoon mo reetit baxawuta neex
te serigne touba dafa waxone ne sun borom subhanahu wa ta'ala day bëgg na lool kuko jaamu bëgg na lool ku wé ci ay ndigeelam waye limi bëgg bëgg ko jaamu kuko baña moy moko gënal limi bëgg bëgg ku wé ci ay ndigeelam kuko fi bayil ay téréem moko ko gënal sun sang ba serigne saliw ngir yété ak bëgg kenn ku ne bayyi xel li ci sa kanam ba buy aksi nga man ci ajar ñu ta do loru taxna bu daan wax ci li gëna mudit gëna am muy addiya da la wax ne serigne touba neena bokku na ci limi jariñ waxu ne li kat lay jariñ waye dafa wax ne bokku na ci limi jariñ fu dara nekkul mu def fa fu lu neew nek mu baril ko fu lu bare nek mu barkel ana kan nak mo bëggul yettu yoy ci nun waye tay ji dal li ñi leral moy fi nga tek sa tank ci l'islam tek ko ci talubi tek ko ci ngor ak njulite sax ji fi nga tek sa tank ci mbolo mi and ak yow nga di len won yalla ak serigne bi di xeyrtal goné ñu fonk seeni wajur di len xeyrtal bu julli joté ñu julli di jangi khassida tay watandiko ak togn lolu moy yoon wi kon yalla na sun borom yir ta ar la ta sutural la ta bolé nuko ta nangul nu ci barke serigne saliw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh mohamed bamba wax né bepp bakkan bu yalla bind te lolou yalla ko wax dina de waye man duma de lutax seigne touba du de seigne touba dafa wax ne de gi ma war na de ku ne am nga de neena sama de wu bop dama songu ci bir gal gi bima touba bi yobbo ci geej gi bima touba bi ne mayuma la nga julli ci gal gi ndax mako mom bo beugé julli nak tam ñor la geej gaangi ni seigne touba néna bima touba bi joxagne geej geej lama wax ci lamagnam waye am xelam dé lama joxagne ndax japp na né buma wadé ci geej ci dé néna ma firil koko dé manit d'accord na né manit li jaadu moy suma wadé ci geej ci faatu néna ma daldi jakarlo ak faatu muy geej daldi nako yow dé muna amuluko mindeef nga ni man ma bëgg li la yalla diggal ci man nang ko def ndax man lima yalla diggal fas na ko def ci yow te moy julli sama ñortul rafet man cheikh mat bamba ci yalla sama borom moma ne tuba bi di moy yalla gëmut rasulullah sa sang ba yalla may na ko xam xam gore ci mayam mom yalla ba bayyi ko mu créé gal muy ay ton yu dul jeex mu tek ko ci ndox te digul nena man mi nga xamne nak bëgg ndam taxuma jog sakku way taxuma jog wëtal yalla dong ak taggu yonent bi moma taxa jog wat na ko ci sama ndort ci sama borom ne sama borom duma toroxal bayyi gal gi muy dekk ci ndox mu dima suxal man mané ci samam xel walan yashallahu lil kafirina ala al mu'minina sabila nena lola la sané der bi ci bir geej gi serigne touba nena sama ndort lolé ci yalla bama ko bolé ak sama derba saniko ci geejji wad jëm fekki ko néna ahlu badrin ño cyallalu tek ma ci geejji néna mo néne jibril demal ni señ bamba souf san la bëgg su jot ci kawam néna bama seggé su jot ci gi sama jëbi tak souf néna ma julli sama julli ga néna dawuma ahlu badrin cyallalu wat dello ma ci gal ga nena kérok lama touba bi def nawlé Serigne Mansour Diouf assalamu alaykum ñu ngi lay nuyu nuyu képp ku tok ci tante bi namu gëna rafété tay sante ci bisu tay bi Serigne Mansour Diouf da fay nit ñi nga xamni ay intellectuel lañu jang xam xamu nasaran waye gënal doole sen xam xam ndax lañu jang l'islam lima neex ci Serigne Mansour Diouf moy yaram ak tegginam tay nak bisu ñaan la ñuy ñaanal réew mi jamm sax fi di ñaanal ñepp jamu ju bare salam bu bare yokute bu bare yanako suñu borom def allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim jere jef cheikh bi ñing lay ziar
di ziar sa njabot sa wa keur ñi fi fekk yépp niko señ Saliou Sil la waxé rek kéro bam ñëwé fekk ma ci señ mu wax ndigal mu wax manam yégal bis señ bi ci saasi dal di may jox ndigal señ bi tek ci ñoo mata Cheikh Mansour Diouf fop lu tax mo fonk fonk bis dafa don mbokk ci keur bi waye dafa am ngeureumal señ Touba señ Saliou geureum nako ne mom mi bu ko yaram amé moy ñu fi munem mari la señ Touba mi ngi ak mom mi ngi fi señ Sidi Mokhtar mi ngi fi mom itam mi ngi fi ak wa keur señ Touba yépp néna ma nak na la wax nga ñaanal señ Sidi Mokhtar nga ñaanal ko mom ndax naal yi nga xamné naal nañ ko ci liggéeyu señ Touba yi suñu borom jappal nañ ci bam ak ak jam ba yenen naal teggu ci neena ma tamit ma wax la nga ñaanal rew ndax xam na ni fi ku fi ñew lo ñaan mu nam te rew mi mom boko ñaanale bo ñaanale president Macky Sall mom ñaanal nga rew yeb wa salaam allahumma salli ala sayyidina muhammad jere serign bi dafa amone yene tewé li lol dogalu bi yalla tax bimu demé ba ci mujj gi mu xamné duko mëna téwé tax mu soñé lool né ñun ñëpp nañ and ñëw taxawul ko bisu bopam bi ba lepp jakk kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom yoon wi nga jaar deggmal señ Touba to boole woko dara nga ag ci fukkale sa ndortu ci barke xassade señ Touba yi di ñaanit bis bi wala bis yi liko waral muy ak tiant te ñëkke woko señ Touba ko ñëkke dafa am bis señ Mbaye Diakhaté ñew ci señ bi ne ko Mbaye Diakhaté sa borom neena nga digal ma te téré ma mu ne ko xana digal la kay waye téré mom desu lako def ne mëso def lu ñuy téré daal di jug ne ko mbacké señ bi yow ya wara sant yalla ta kat li tax nga wara sant yalla ko xamne ki dana la si saka inan mujjina tay ji di la xaraana ka ñaan ko xamne ki dana la def mas ak morom mujjina tay ji di la def sang ak borom ko xamne ki dana lam xagn ay aajo mujjina tay ji di la may si aajo di dem ba nopp bu mu yag mu ne ko sant nga sax sant gu kenn santul waye yegal ne yit samay gi tutul serigne bu nek yalla ay yef la ko may yaw nak da nga dala sopp ba jëmmam la la may ne ko santal te santane liggéeyu sant te ko la sant la se nang ko sant kon mel ne da nga yegle le señ Touba defal nga lott ci sa jëm ndax tok di sant ak diko yek ak diko waxtane ku ne man nako waxe nak bo de ba wote ci da nga yeg ne lott nga ci li nga wara sant nga wo ñepp ñu jappale ci kon yalla nako señ Touba nangu te li ak tiant di jariñ yit nga daat koy gis ci saasam moy ak doliko ak xewal gu sax barke khadim rasul assalamu alaykum njabotuk serigne fallu gaangi nonu ñom ñep ñew ci njitalu serigne jili mbacke mom serigne fallu di indi ay teranga yu reuy moy ay tableau yo xamne khasside serigne touba liñ ci bindi ci loxol serigne fallu geey momu taxaw ñu diko jebal cheikh bi serigne jili ngi nonu diko jox tableau ya fadilan de la ci sen boy nak day delu ci bisri ya fadilan fadalul khalaqu ya man bihi farakhil imlaq ci serigne fallu serigne sall mi rakam momitam di jebal soxna mam fati mi nga xamne momitam soxna la ci cheikh bi yor ko mu diko jebal tableau bo xamne lepp day delu ci serigne touba bi lol lepp jalle itam kilifa diine gu mak di chama tidiane sek bu tianaba momit tewna fa di gungi cheikh bi momit day ko xamne sa su nek day and ak cheikh bi ci bes bi di borom kaddu yu rafet di borom xel mu sel di borom xampam bu sel di gungi cheikh bi ci besum bi nga xamne ci liggel serigne touba rek ko waral Cheikh Mansour Sarr mo tok nonu di kilifa diine di mbok ci cheikh bi soxna thiawlay mom baye ablaye thiaw khalife general de layen ahmed karim cissé mi nga xamne kilifa diine la momi tewna fa ah borom bes baangi nonu li soxna mam kharim mbacke mom serigne choaybu di kilifa go xamne soxna mam fati mi ne ci keparu cheikh bi ki mo def lepp ci mom momit day ñew ci bes bi di indi ay teranga yu reuy diko jebal cheikh bi diko gungé Cheikh Habib Saxo Ubay Ibrahima Saxo momit moy jël kaddu ni di waxtan ak mbokk julit yi
Serigne Fallou Mbacké mom Serigne Abdoul Khadir bi lolu jallé nak amna kilifa yu fa jël kaddu ko melni Cheikh Bara Matilay ko melni Serigne Moustapha Alhadji Bara ko melni Serigne Fallou Serigne Murtala kon ñu bokk déglu leen Cheikh Mansour buñ la jottalé nuyop Serigne ba noppi bi Serigne Cheikh Bara lat ay bari 11h la joge Serigne Tako ne ko day faani jogo may Cheikh Ndiaye ni ko suba de la magalu Cheikh Mansour gi munoko fatimuko ay Cheikh bo xeye nang ci dem mo dem nga santal mako te gëremal mako gis na taxaway wax Cheikh Barlat bi bi Cheikh Bara Tako dem ma ak mom def ak Cheikh Ndiaye munoko man kat Cheikh bi dal di kon ba mbacke jor takate man ko leere te lako jotone don nako doxako wax mom ko nak dem munta ñak nga dem ndax mat nako del nak di ñaax ñi nga xamni yalla bol na ak ñom ndax ab cërkët du tuuti te wolof lay wax ni suuf bu suté dañ ko jël suuf bu suranté dañ ko jël mom nak mi ngi jël nga lay taxaw jël bu mu yëkëti leen moy lu muy diglé leen ko def lu muy téré leen ko bayyi bay dess ñu ñaan ci daraje bis bi nga xamni fa ñew ngir sante Serigne Touba sante la wat ko ci Serigne Touba mu defal na bi ñu jup muy nawalu nawatu xewal bu and ak tawfiq ñu jaré ñoko te fekk ko taw ko ñoo ngi sante ñep di dello suñu bop Serigne Touba mu tambal Serigne Touba Serigne Touba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh am solo moy bax rek yalla dimbal na la ci ñun dabu yu len lu bax fi Serigne bi fété mom do mo dama lott na ci fété yu fa kon nak dañuy fassiyene rek dundu Serigne bi ci mbolom talibé yépp jital ci suñu bop nak ak talibé dogo wuti talibé ndax ami talibé ñun intéressé won li ñu intéressé moy amuk talibé tay wax nañ ci wak talibé waaw xam nañ ci yow pass pass xam nañ ci yow bëgg Serigne Touba xam nañ ci yow dimbalé doomu adama té yalla lay tax kon su xewlé luñ mëna def rek dañuy bayyi yité yëp ñëw sét ci la bokko yow and ko yow ndax munu ñu upp suñu munu ñu jégué sax suñu wajur té ñëw na fi ngir ci jëm kon ñun bu ñëwé fi loolu war téf la ci ñun ñu lay bayyi xel ñu lay ñaanal ci baxu yalla ak sayyiduna muhammad li nga xamne moy serigne Serigne Touba yalla dimbulé la gën la dëgeural ba li nga yéné ligéyal Serigne Touba ci l'islam bi yalla man lolu ko ndax ñu bisuma ñëw sa kër ci Touba wax né tay day naw na la gën na la naw ndax ñi la wër ak ni ñu sellé xassidé yi ñi jang lolu moy liggéey bi ndax Serigne Touba liñ ko mëna jappalé moy fexé ba fuñ nek kenn du ko fayab rek Serigne bi né mu ngi leen sant bu baax Serigne bi né mu ngi leen dëgërëm it Serigne bi né wax ju mëna gudd ndax daf ñuy wax ni Cheikh Mohamed Murtala fu Moussa Tew lu mbolo yu bari bari ñaari baat rek la da wax da ngeen gor gor lu ci ndigal suñu borom yi tota diko tere ndax ne Serigne Touba daana wax ni na ngeen am fulla na ngeen am fayda na ngeen farlu fulla moy lo sori sori ci mbir fata lu bax yam na ngeen fofa fayda moy loy def ci lu bax na nga yemale nga nek ci yow dong ak nga nek ci juni nit farlu moy lo dan def ci lu bax say waxtu ko dan def jote nga fexé ba def ko ak lu mu xat xat gina Serigne bi ne bis bi sant la sant mom kat ne doli ko rek ne la insakur la shidanakum Serigne bi ne ko jere gene jef Serigne bi ne ñu ngi nuyu ñep te sante den gërem dañu an suñu borom yagal ko defal nu ci njariñu aduna ak lu alakhirah Serigne bi ne ja gene jef amin jombat ah
ñu ngi ci ñettelu fan bi nak moy samedi ji ñu ngi nonu nak gatt yaangi nonu yi nga xamne dañ ko fassiyene berndele mbokk julit yi ak mbokk talibey yi lepp nak dugg ci liggeyu serigne touba kon bañ démé ci wañu fekk nañ fa soxna mbenn jaay ñu bayili nak jere jefa serigne touba jere jefa cheikh mansour diouf jere jefa serigne fall soy mu ñu defal li ci bir yoof suñu tante gi ñuy def nak bi moy suñu fukkel yoon ci tante gi bañ ko commencé ak légui yok ko dañ ci am wañ ko suñu delu gennaw moy ci nun du suñu do ni nga commencé won ci ben wañ di togg juroom ben ci légui nak ni nga ci fukki wañ ak juroom ñaar kon nak lool ak yokute la to wañi juroom ñaari carte yi nek ci yof ku ci nek yaangi togg to ngor ndinat dagu dan ndengañ mbengen ñaari yoon ngaparu apexi nor foar diili mbay xurwa muy wa affect kon nak cheikh bi yalla na fi yag ci wer ci barka seigne touba mbacke barka seigne fallu mbacke soy bu mom ma ñu defal li soxna mam bu sa bali mom lay wax ci kaddom ak soxna mam fatima mbacke jere jeuf soxna mbern ak yoyu mu don wax ak bernde yi mu ngi nonu carte yep yi nek yof digeunte layen tongor nengañ ndanat dagu dan apexi jili mbay fep dal kenn ku nek def sa wañu bax togg ay bernde cheikh bi genn tok ci bass bi agn bu ci nek fu way togge ñew jebal koko wan koko ngir jëmm Serigne Touba talibé yi nak and ak mbekté di yëngu ngir Serigne Touba gan ñi bayiko fu ni ci rew mi kep ku ñew ñu jox la nga agn bu sour jox la nga rer bekk ngir jëmm Serigne Touba li nak day wone jappalé go xamné yoof ñu koy jappalé cheikh bi cheikh bi nak sant na len dé gërëm na leen te joyal na ak tiant jëme ci ñoom ndax nit su sampé dara ay dëkkam jitu ci japp ci jël seen alal am ñu jël seeni mas di sotti seeni caisse diko ci def ngir barké loko loolu ak tiant la cheikh bi gis nako yalla na yagg sant na leen bu baax gërëm leen nit amul lu dul mbokam waye lepp day dugg ci biir l'islam l'islam moy lepp l'islam moy diiné jamm l'islam moy diiné bokko at taakhi ngir jëm yalla kon nak la fa xewon ci mbek gis nga jël yaangi non kenn ko ne di joy cheikh bi ci bopam leg leg mu joy ndax bëc ci ay bokkam bëc ci bokki talibé yi nga xamne dañuy jëbël seen teranga Serigne Touba diko jaar ci jëmmam li nak ko mu doy dara dox la doy yalla na yag tan yag ko and kon mbokk ñu bokku tewlu la nga xamne mo fa xewon ci ay xéetu xumbel ak xéetu tiant ak xéetu bernde lepp di liggéey Serigne Touba nak fi lañuy défé cérémonie officielle bi cheikh baangi nonu di yeksi yamok nak délégation monsieur le ministre Moustapha Diop ñomit di ñew di and ak cheikh bi ci bës bi diko gungé cheikh Baralat mu ngi nonu bayiko ci khalife général des Mourides and ak délégation bi mu andal monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr muy maire yof ñewna and ak délégation bu am solo bu jogé ci mairie bi Abdou Nar Mbeng ngi nonu ci gannaawam di premier adjoint au maire ñomit am nañ solo lol ci seen jëf ci bis bi ndax jappalé nañ ci cheikh bi bu baax momit ko jara gërem la Serigne Abdou Fatta mo yeksi nonu mom Serigne Fallou di kenn ci njabot gi di kenn ci cheikh bi bëgg ko lol fonk ko lol def ko ni domam li nak tawfiqum Serigne Touba la Cheikh Mamadou Lamine mi Serigne Touba ñewon na fi kon nak bu fi njabot Serigne Touba gi ñi alhamdoulillah sinna ci mbolo mi Serigne Khabane mom Serigne Fallou Serigne Amsa Mbacke mom Cheikh Abdoulat sinna ci Serigne Bara mom Serigne Shuaibou bañu démé nak ba tolli ci julli Serigne Abdou Fatta mo jité mbolo ma bañu jullé ba selmal nak mo daldi wo Cheikh Baralat ne ko jëlna sama kaddu jox la non itam Serigne Bara mom Serigne Shuaibou ne ko kaddu njabottu Serigne Shuaibou gep mo ngi ci loxo lol nak modi ak talibé moy l'islam kon ñu bokku téelu la fa xewon ci bës bi Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
ngi nuyu mbokk julit yi fi teew yépp. Ñu ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala Cheikh Mansour Diouf jërëjëf jaajëf. Jërëjëf yomb na, waaye ku deful dara duñ la ko defal. Tey jii bu fekkee taxawoon nañu ñaan Sëñ Fata ñaan ñu dem, li ñu fi indi yàlla nangu na ko. Man de li ma juddoo ci yow ba léegi li ma gis tey ci 10e édition sant gii nga xamante ne Cheikh Saliou Mbacke moo si joxoon ndigal Sëñ Baara Fallilu feddaliku bind ci loxoom jox ko. Li ma gis tey ci doomu Mbacke Mbacke yu ñëw fii ci yor bi ñu juddoo ba léegi masul am. Cheikh bi yàlla suñu borom subhanahu Seydina Mouhamad Rasulullah ci jikko la ko tëgg daf ne ko wa innaka al akhlaqul azim. Cheikh bi yaa rafet jikko, yaay gox, yaa baax, yaa yiw, yaay taalibi Sëñ Touba, yaa bëgg a yoox, yaa bëgg say mbokk, yaa nangoo liggéey, yaa teral nit ñi, yaa jàmbaar, macha allah li nga yenu yàlla na continué yàlla na sax bi umati rasulullah. Sànga yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wàccee ci seen wàccuwaay. Ñu ngi gërëm bu baax Cheikh Sidi Mansour Diouf moo ñu yéene Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul jël collectivité la bu bet taxawal leen ci kanam Serigne Saliou ñoom ñëpp ñu barkeelu ca leeram yu tedd yi moo ko def. Moo ñu yóbbu ca sànga bu tel bi Alhaji Baara Fallilu Mbacke collectivité la bu bépp daje fa moo ñu defal loolu. Ñi xamul woon ci Ahmadou Bamba Khadimu Rasulullah mu tàmbali leen xamal sànga boobu ut daara aj ko sa kaw këram ñu fay jàngale Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci ay njàngalam. Ñu fay jàngale itam alquran al karim sunna Seydina Mohamed ñu ko fay woyele. Bi nga ñëwee da nga fekk ay xale yoo xam ne ñii dañu daan naan ñii di jaawale yoon yi ñii di jaawale lu nekk. Yaa leen dindi jële leen ci lëndëmu sànkute yow yaa leen teg ci leeru xam ak xamme. Sëñ bi rek daa am lu ma koy wax. Asee bis bi man daawu ma ci wax. Ibu Seri mii moo ma daan waxal. Mais Seydou Ablaye Diouf Sarr mii keroog dafa am délégation bu mag bu mu yónnee sama kër ma ne ko am na loo xam ne bu Serigne bi toogee bëgg naa ko ko wax mu xam ko te nit ca kàddoom. Bis bi bi ko wootee dafa wootee réunion woo cabinet ministériellam woo cabinet municipalam daal ne cant bi suma cant la lépp maa ko yor lépp maa koy gàddu. Daal di ne ma daal ne gars yi bu ngeen demee comité d' organisation bi bokk naa ci bu leen def yëfi lébu di ruus naan lii mat naa lële matul wax leen ma lépp ma def ko te li mu waxoon lépp macha allah def na ko. Te lii musul am ren mooy 10e édition benn ministre musu fi ñëw ludul daaw jéeg ci Macky Sall la amee. Benn maire aussi musu fi def lu toll nii ci moom mii la amee. Man nag sañu ma mu ñëw di ma defal di ma jàppale di ma dimbali ngir yàlla ak jëriñ Serigne Touba. Serigne Touba toog te du ma ko ko wax. Demeen li ci des Mbacke mooy yow yow laay wax nga santal ma Serigne Fallou mu ngi sëñ ndax moo jàppoon ci sama loxo indi ma ba ci yow ne ma naa la toppatoo naa la jàpp naa lay xoole jëmmam ji. Boobaag tey waxuma Serigne Fallou waxuma leneen ak leneen defoo ma sax taalibe doom nga ma def bu wér yow yaa jàpp suma loxo yóbbu ma si Abdoulaye ay yoon ne ko kii dama bëgg nga takkal koy garaab. Bi nga demee ci Macky Sall tamit noonu nga ko waxaat ci man te lii mooy jirgu Serigne Touba ndax bu la neexoon nga ne jirguluwul ci man bu la neexoon nga ne ma nga ci Serigne Fallou mais defuloo loo tax man la nga santal ma Serigne Fallou ndax moo tax ma am loolu ci yow. Maa ngi lay sant di la gërëm man loolu rek laa bëggoon wax. Ñu ngi nuyu bu baax Sëñ Abdou Fatta Mbacke di jël nuyu waa kër gi yëpp kër Serigne Touba ngeen di ko teg sa loxo pour que jotali leen di nuyu bu baax
Seigneur Lai Thiaw Lai, Khalid Général de Lai. Il y a un cher président, nous sommes venus. Di jang xassa yit te waxtani serigne touba beubeut set
mbollem gox yi fenn fu nek nit bayiko na fa ngir ñew fekke li nga xamne lepp dafa dugg ci liguel Serigne Touba kon nak dañuy and ak yeen and ak cheikh bi fexé tew ci bas ba xam la fa xewon lepp lepp di liguel Serigne Touba joji nuyo moy cheikhul khadim mom cheikh abdul ahad di kenn ci njabotuk serigne touba and ak cheikh bi gungé ko ci bes bi gungé ko ci guddigi tew tewal fa njabotuk serigne touba gep li nak moy sante sante go xamné shukrul ilahi bil fuadi wal jasad yuslihu ma min umri sahsi fasud sante serigne touba neena sante yalla moy cient go xamné ci ab xol lay fasu way ay cieur ñokoy jëf génné sa alal di rendé ay gatt di berndé yof gep génn kenn dessul di yëngu di togg di yek di joxé ngir Serigne Touba li nak moy mbékté Serigne Touba da wax né tubtu wa bi'tu waqtazaltu ghasla wa li halawatun tafuqu asla ku ñewon fi dé xam nga né Serigne Touba rek fi né xam nga né goné yi talibé yi ay yof dé cheikh ba ngi leen di sante bu baax ci taxawu gi ak jappalé gi li lepp yof génn ndakaru génn talibi genn tout tank yi xolal tout tank yi ci daara ji lañ bok di jank ci de di ligir Serigne Touba li day xam nga ne ci yar bi Serigne Touba yar gone yi ci la bok kon ñu bok telu la fa xewon bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam wa ala man
talibé yi goudi gangi nonou njangum khassida mu set ta leer ta deggu ta passefu ko fa newon rek sa xol sedna joy nga bej nga cheikh bi ci bopam joy ak mbekté ak xol bu sedd taxna jëlul cadeau mu daldi jël cadeau jox ko serigne chouaibou mom serigne fallou mom serigne chouaibou mom khadim rasoul mu wax ci cadeau ba mu noppay serigne ibou seni lay mom baye abdoulaye ciow jël na cadeau bokki julli di fi tew bokki talibé yi bokki yof do ngi len di nuyu ginnaw nak kaddu yep dañu ko dajalé ci sama kaddu gi muy kaddu gi cheikh bi waron wax bok kon ma ngi sante mbolo mi nga xamné mom moy seen jeewrin ci serigne touba ci seen jëf ak seen taxaway ak seen pass pass cër bi mu yoré lu wër la lu joggé ci seigne touba taw waxantuuma ko xam Seigne Fallou xamne yu melne yu jëm ci ay batine duko tiaxale te duko waxantu kon luko ci ñor bam def ci limu ci def lolou lu reey la lo xamne lu jamono ji gëna dem ñu diko gëna xam kon nak yeen ñi nga xamne yeen la yalla tawfiixale ngeen ñëk and ak mom di dacc ci mom li ngeen di dacc ci mom yalla tawfiixale leen nit ba li muy wotel Serigne Touba ngeen di ci taxaw taxaway yi ngeen di ci taxaw lolu alhamdullilah rabbil alamin rek ngeen wara wax yalna len ci yalla saxal tamay lenuk selal ba na beug na serigne touba beug nu melni dara baña dox sun digg ak lolu yalna nuko yalla defal ci baxuk serigne touba li nga xamne mom la serigne touba tamo won ba jox la cieur bi mu la jox lolé yalla na dox sa digg ak mep ndok ba fam beug nga agale ko fa nga agale ko fa sant nañ bu baax mo mujj ko rek ay denkané yo xamné Serigne Touba moko def jëmele ko ci mbokki julit yépp dik leen ma wax leen ni ngeen di njaboté ñëk ngeen di ami njabot ku ci dem ba yilif lu mat fukki nit xey wo leen bañu ñëw nga digal leen la nga leen wara digal té yalla rek tax téré leen la nga leen wara téré té yalla rek tax ñu juggé fa juroom ñent yépp lank la nga leen digal kenn rek jëf ko ci boko xébé sa bop japp né da nga matul kilifa bu len ko sikki yit japp né dañu matul surga ana noy def santal yalla sa borom mi nga xamné mo sakki jaamam bind len mom len ta nga xamné ka tanewul ci ñom ndax bimu len sakké ba nopi dafa wax né wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni binduma nit ak jinné lu dul ñu jaamu ta bimu ko waxé lepp ci nit ñi ak jinné yi dañu lank ta ma na daggo ya tek ku jadd mon la ko fi sasé waye defuko ta mom mo sak ay jamam bind len mom len ta yow sakko len bindo len momo len dañu la sagal rek def la njit kon nak muñ gi ci sa borom am war nga ko ci manam kon nak nañu yaatal deni te ubi xol yi ta and nek ben baye xiro yi baye ngaayo yi ab juyo amut solo nan sagal Seigne Touba ci jëm yi and nek ben mbollem lu soti ci yoonu mourid and nek ben rek moko waral assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fi ya fi tollu ko xol ni mu ne tek nga xamni yalla duggu na fi ñu ngi torox lu di ñaan yalla mom ci waxtu wi ku fi tok yalla nga fekk dewe kon suñu xol sedd na guuy li fi am tay kuy wax rek suñu 10e edition gi ni waye 10e edition bi fukkal bu tambale jemaat témir rek limo wor te wor li ñewat ci kanam moy dakk fouf
kon dañuy ñaan yalla yalla nan ko yalla fekkel bopam jamono bo degg ñu ni diw bax na rek xamal ni diw mom amna jafé jafé parce que mok yalla ñoy jakarlo te bu ngeen jakarlo fa ngay jeex ay pakka pakka ay jafé jafé ay kan ay obstacle bis boko jëlé ba jall ka rek mbaxuk yalla gi kep mom lañu tudda dañ nan gis ngeen diw fi mu yalla bax kon ñu ngi ñaan ci dole ahmadul khadim ku tok fi yalla nga fekk diwen a jamaatu rahma lañu wax mbolo yermane la mais ban mbolo fi ñu doon jang khassidey seigne bambay nga xamni seigne touba avant muy jotni lu nek daj nako funa jaar na fa def nan ko lu ne choono bu de def naka fa seigne touba non ci jazaaw sakor neena kasso be ci dakaro kep buñ mako fayon adina jax yow sang bi kula xol dina xemem seigne touba force te nak yef yi du fi ku dem magal touba sang xam limay wax deug la buñu nekké magal ci kër gi am de soxna yi bi ngeen xamni deug la kon yalla la fi yalla baye cheikh jeureu jeuf yalla na yalla doon xewali ku fi nek yalla nga fekk deewet waye ñun timit sañ nañ lo ñaanal sañ nañ la ñaanal kon yalla la fi yalla baye ku fi tok yalla na nga fekk deewet mbolo mi maangi ñaan ku fi tok ak ku tok ku taxaw ko dendel jox ko so loxo ndank naka bal ma ko ku ko def yalla nga fekk deewet allahumma salli ala sayyidina muhammad amin gudd fan wër bir mu jup aji fañu yalla na fekk deewen ken baña faatu sunu borom may nu xewul yi na soter te wir mbokki talibe yi mbokki julit yi li mo doon 10e edition tiant gi cheikh mansour diouf di amal fi ci yoff yalla nako yag fekke wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jangene jeuf cheikh bi neena contane ci ñepp